zulmun wa zulmatun fa qaama bi sayfil hammi bil hazli mujradi ñu ni Serigne Aline Gueye mu ni Cheikh Al Hadji Malick radiyallahu anhu daa ñëw fekk réew mi lëndëm ne ña daan ubbi lamb mu def leen ni élément teg ne ndeysaan bocciwul jaasi ñaw ka xalimaam ci la jël weccee ko ñaw ca jaaseem orienté ci nit ñi ba foo dem fekk mu samp fa Maodo ni moom fa jaahada fiiha bi siyaasati wan nadaa wa ilmin fahtadaa kulla maatadi ñu ni Serigne Aline Gueye mu ni Cheikh El Hadji Malick daa ñëw ndeysaan xoolal samp jàkka yi jumaay yaa ngi jàkkaam yaa ngi foo dem si kër sëriñ a jàmbaari tool sañ naa taxaw mu xuuyu jomb ko tool baa ngi waaram yaa ngi mbay mi rafet na kaa na buur yàlla dolil koy ngërëm ndax yeyoo na ko mba moo tax xoolal fasaarat zawaaya fi quraha jamiiha mi laa am bi fawjin raakayna wa sujjadi ñu ni Serigne Aline Gueye mu ni te bu ñu jullee ba pare lal mbalaan ma naasiril xaqi bil xaqi ji dal